asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént di julli xam ngeen ne baatub julli daanaka ci lañ jëlee sax ñuy tudde ab jullit ndax jaamu yàlla gu màgg googu ñu tudde as-salaa te mooy julli nag boo koy jàngat ci ñuy tudde luxatan maanaam ci cosaanal baat bi ñaara day tekki ñaan moom baat boobu nag tudd nañ ko téeméeri yoon ci alquranul karim kon nga xam ne baat bu màgg la ndax li ñuy tudd lu bari rek day wane fonk gi ñu ko fonk julli nag jëmmi julli ci boppam muy tegtale ak jaamu yàlla wala ak jaamu ci xeet yi nga xam ne weesu na yàgg na naka jekk doomu aadama daana ko def comme ni nga ko xamee ci aj màkka wala koor wala ci julli rawatina ci diine yi nga xam ne ba léegi sax daanaka boo dee diine juif wala christianisme wala yeneen diine boo jël rek am nañ seen xeeti julli wala bokk seen xeeti koor gu ñuy jëfandikoo kon nga xam ne lu jiitu la njëkk lislaam ba ci yonent yi nga xam ne sax yàlla wàcce woon na leen amoon nañ ay julli inja julli seen maanaam di ko wane ak jaamu yàlla waaye nag ci anam bii nga ko xamee muy ci lislaam ci nii ñu koy defee ak ci waxtoom moom mësta am njëkk lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci façon bi ñu ko defee ak forme bi ak waxtu yi ndax liy tegtale ne julli daana am alxuraan dikk na ci fi mu waxee ne wa ma kaana salaatuhum inda al bayti illa mukaan wa tasdiya fii day wane day wax ne waa Quraysh ci ayaamul jaahila may ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ñu daa jaamu xërëm ñoom nañ daa jullee ca Kaaba ga dañ daa walis ak i tàccu loolu la alxuraan di wax fii kon julli wala jaamu yàlla lu yàgg la ak ci façon yi ñu ko daa defee waaye nag ci anam bii nga ko xamee ci julli ci lislaam moom mësee su koo xam ci njëkk ci arab yi mësee su koo xamit ci njëkk ci yeneen xeet bu mën a doon dëgg la ci diine yi nga xam ni muy juif wala christianisme wala yeneen nga xam moo ci gën a siiw am nañ seen julli gu ñuy julle waaye wuute nag julli gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil julli nag mu bokk ci ponk lislaam yi gën a màgg te muy julli juróom muy farata ci bépp koo xam ne nee nga jullit nga te muy sërite boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko jëlee ci borom bi subhanahu wa taala ci guddik laylatul isra wal mi'raj direct ci borom bi subhanahu wa taala te guddi googu xewoon at njëkk yonent bi sallam ci gàddaay jëm Madina te julli gi mu njëkk julli moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne julli tisbaar la julli googu sax nga xam ne moom la bàyyi ko woon moom la jële woon ci guddi isra wal mi'raj xam ne ci borom bi subhanahu wa taala direct la ko jële woon wax nañ ne juróom fukki julli la woon waaye ginnaaw bi muy wàññilu ba juróomi julli yi ñu ko xamee muy juróomi julli yi ñu koy def ci juróom waxtu yi loolu nag alxuraan dajale na ko muy julli bëccëg ak julli guddi fi mu waxee ne wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min al-layli tarafay nahaari man nga ne mooy julli fajar ak tisbaar ak takkusaan zulafan min al-layli man nga ne mooy saati layli mooy waxtu guddi yi te mooy timis ak gee koy muy julli guddi ak bëccëg julli nag
lu ma jaamu yàlla gu am solo man nga ne mooy jaamu yàlla gi ëpp solo ci ab jullit ndax dafa bokk ci ponk diine ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-salaa imaadu diin maanaam julli mooy pilier l'islam maanaam l'islam bu den kër guñ taxawal la julli mooy poto ba koy téye kon mel na ne ku ko bàyyi rek bàyyi nga kër gi màbb te julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyaama min amalihi as-salaa nee na bis bi yàlla càmbar jëfi jaam yawmal qiyaama li muy njëkk a càmbar ci jëfam mooy julli te boo koy xool nemme ko ci alxuraan da ngay gis ba tàyyi ne moom julli fu mu ko tudde rek day tudd yàlla wala mu tudd ay jëf yu baax julli ci boppam borom bi subhaanahu wa taala duñu ko dénk ñu koy wattu ñu war koo wattu saa yu ne ak fuñ mën a nekk borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu koy joxe moo xam ci tukkiwul alxadar wala boog moo xam dañoo tukki moo xam dañoo feebar moo xam feebaruñ moo xam ñu ngi ci jàmm moo xam nekkuñu ci jàmm lépp borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu koy joxe moom julli juróom yi ci ay anamam yu wuute moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ju'ilat qurratu ayni fi salah maanaam sama mbégte mi gën a màgg yàlla mi ngi ko def ci julli moo tax waxtu julli bu masaana jege yonent bi day bég woo Bilal ne ko rayyihna bis salaati ya Bilal maanaam nañu bégal wala na nga feexal ci xol ci nodd ñu julli kon julli ci boppam leer la goo xam ne day dox day feeñ ci jëmm ji koy def ci diggam ak borom bi subhaanahu wa taala muy leer guy tàbb ci xolam wala leer goo xam ne day fes ci kanamam day leer goo xam ne sax day jolli ci bis bu faatoo ci xabroom wala bis bi muy dekki ba borom bi subhaanahu wa taala di ko laaj yooyu yëpp julli yim daan def leer lay doon buñ la laajee kon gan jaamu yàlla moo gën ci jaamu yàlla yi man ngaa far wax julli ndax julli kat mboolem jaamu yàlla lépp yëpp la boole ba ci tudd yàlla gi nga xam ne sax moom la borom bi subhaanahu wa taala wax ne wala zikrullahi akbar maanaam tudd yàlla moo gën a màgg julli ma nga ci biiram kon julli dafa boole tudd yàlla ba noppi boole koor ndax xam nga ne ku julli du lekk du naan boo ko defee si julli yàqu ba noppi julli dafa boole jëfi malayka ndax malayka am nañ ci ñoo xam duñoo sujjoot rek te duñ siggi mukk di jaamu yàlla am ñoo xam ne dañoo rukkoo am ñoo xam ne dañoo toog te julli mbooleem jëf yooyu yëpp danga koy boole kon man nga ne julli mooy jaamu yàlla yi gën a màgg ba ci sikar si nga wax ne sax borom bi subhaanahu wa taala wax ne moo gën a màgg daa dugg ci julli ba noppi ngay boole yeneen jaamu yàlla kon moo tax julli gën a màgg lépp te tamit julli mooy jaamu yàlla gi nga xam ne waxtu woo taxawee rek di ko joxe xamal ne yaa ngi jàkkaarloog sa borom subhaanahu wa taala te waxtu woo sujjotee xamal ne yaa ngi gën a jege borom bi subhaanahu wa taala ndax yonent bi wax na ne fi jaam gën a jege boromam subhaanahu wa taala mooy waxtu sujjotee kon jàppal ne julli moom day taqoog julli bi ba faaw ba keroog muy faatu wala boog muy taqalikoog sagoom maanaam mu ñàkk am xelam loolu nag bum tee nga ràññee ne am na ñuy julli nag ngir farata gi ko borom bi subhaanahu wa taala farata te mënta faratal te mënta ñàkk ndax faaw danga ko war a joxe ak li ñuy tuddee ki julli dëgg julli muy salaatul xaashiin yi nga xam ne julli dañ koy joxe ni ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee ci li ñuy tudde al muraqaba ak xudurul xalb maanaam teewal sa xol ak mbégte bi ngay am ngir jàkkaarloo ak sa borom subhaanahu wa taala ndax yaa ngi taxaw ci kanam borom bi subhaanahu wa taala te loolu mbégte mu rëy la mu ànd ak xëyba ba ca war ak teewaay ga ca war ak xushuu ga ca war moo tax
borom bi subhanahu wa taala wax na inna salata tanha anil fahshai wal munkar kon loolu martaba la ci julli. mu wax ne wa innaha la kabiratun illa ala al xaashiin kon julli képp koo xam ne yaa ngi koy rëy a def war ngaa xoolaat sa bopp ndax day jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gu màgg la te képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah suñ borom gàll na ko ci kaw. kon mbokk yi gént julli mu bokk ci li nga xam ne day dalal jullit bi subhanahu wa taala di dalal sax yow sa mbokk mi nga xam ne dafa nekk barsaq ñaare boo ko géntee muy julli loolu war naa dalal sa xel yow it boo géntee di julli it war naa dalal sa xel ndax ak jaamu yàlla la goo xam ne da ngay jàkkaarloog sa borom subhanahu wa taala te moo la ko sant. waaye incha allah dana dikk ak yow nag ci may la ci ay gént di julli ndax moom it bari na lu muy tegtale moo xam kuy liggéey tur yàlla la moo xam kuy jàng xasida la moo xam kuy dafay salaatu ala nabi la moo xam ko am aajo di ko ñaan gént di julli ak ay façon yu wuute wala gént di julli te jàpput wala yu mel noonu. waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon incha allah ñu ko yàlla maye kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.